léegi dama doon connecté ma gis benn sëriñ bu joxe benn talsam mooy talsam boobu soo ko wérdee 111 wala 55 sa aaj bu ngi ci yéene mun na sotti lu mu gën a gaawee. te talsam bi tudd taslam Shah Sam. léegi bu ma ko wérdee ci aljuma bi laa ko wérde diggante timis ak géey. samedi sama bopp commencé waat di metti sama xel bi yëpp jaxaso depuis loolu xawma ci lu ma nekk sama xel bi dafa jaxasoo carrément depuis loolu xawma ci lu ma nekk ba léegi nii def na 1 mois ak quelque. jafe-jafe yu metti yi mbokk bi di dund bari na lool ci nit ñi ñoo xamante ne si ñu ngi koy dund dégg rek benn tur ci internet bi ñu ne la ku ko def di nga am temps ci xaalis nga def ko doo gis xaalis boobu ñu la ca dig mais di nga dund ay jafe-jafe yu méttee ci sa dund. tur bii nga xamante ne si mbokk mi werd na ko ba mu indil ko jafe-jafe yi muy taslam sax-sam defoon naa ci benn waxtaan jamono jii passé tur bu wér a wér la mais danger yi nga xamante ne si moom moo ci nekk dafa bari. ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy waxit te xam ko xam baatinu tur bi dëgg-dëgg xam nañ ne tur bi am na ay danger yoo xamante ne si mi ngi ci. bari na lool it ñoo xamante ne si jot nañ ma wax ma ne ginnaaw bi nga xamante ne si werd nañ ko ay jafe-jafe rek la leen jural kon dañuy wax ne talsam du pour ñëpp. dafa am ñoo xamante ne si rek ñoom la ñu ko jagleel ndax li nga xamante ne si moom moo ci laxasu léeg-léeg dafay nekk loo xamante ne si lu baree bari la. loolu moo tax dinañ defaat live ci jotaayu xam-xam comme ni ñu ko daan defee ngir leeral xam-xam yi incha allah kon samedi ak dimanche bi dinañu def live ñu ànd ceeg ay boroomi xam-xam ku ci mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Kébé Serigne Djili Abdou Khadr Ka moo s'appelé ma solution naka noonu it Serigne Khadim Bambalo ak yeneeni boroom xam-xam. koo xamante ne si bëgg nga participer ci waxtaan bi mën nga ñu bàyyil message ci suñu numéro téléphone mi ngi ci bio bi boo duggee ci suñu compte TikTok. maa ngi leen di jaajëfal dig daje beneen yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.